Dimashq jóge na fa dem Palestine dem na it Misra loolu kon moo sax ci tukki yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam. waaye ñu bari ci borom xam-xam yi saxal nañ ni Ibrahim mi ngi juddu ci jamonoy Namruus ibnu Kanaan digganteem ak wàllum nooxin ma toofaan ma diggante wal ma ak juddug Ibrahim alayhi salaam mat na 1263 ci ay at junneeg ñaar téeméer ak juróom benn fukk ñett ci at dox na diggante wàllum nooxin ma ak juddug Ibrahim alayhi salaam. Namroos moom mi nga xam ne nag ci jamonoy nguuram ci ak moomeelam ci la Ibrahima juddu kenn la ci ñeenti buur yi masa moom suuf. am na ci xadis yonent bi wax ni suuf sépp ñeent ko masa moom ñeent ñoom la seen nguur masa daj adduna bépp. ñaar ñi ay jullit lañu ñaar ñi ay yéefar lañu. ñaari jullit yi masa moom adduna sépp ba mu daj mooy Suleymaan ibnu Daawud ak Dul Qarnayni. ñaari yéefar yi seenu nguur masa daj adduna nga xam ne ñoo moomoon yélifoon lépp mooy Namruus ak Buxtanassar. Namruus mooy ki jëkk fab ndëpp teg ko ci boppam ak taaj. Namruus mooy ki jëkk rëy rëylu ci kaw suuf ba àgg ci woo nit ñi ci ñu di ko jaam. Namruus dafa amoon ay dajjeetukat mooy ay xamtukat ak i tombkat. xamtukat ak ñuy xamtu ci wàllu tomb ak gisaane ak ñuy xamtu ci wàllu ilmu nujoom. ñoo wax ni ñooñi xamtukat yooyu ñoo ko wax ni ko am na xale buy bëgg a juddu fii ci sa dëkk bi ci at mii. xale boobu de moo war a dana soppi diine yi waa suuf te sa alkane ak sa dañu nguur ci loxoy xale boobu lay jaar. kon dañoo wax ni munajjimoon yi ak kuhaan yi ñoo ko wax. am ñeneen ñu wax ni dañ koo jàng ci téere ambiyaaw yeneen jiitoon. As-Suddi yu wax na ne Namruus dafa gént ab biddiw bu feq leer nañ ba far leeru jant beeg weer ba kenn gisatu genn leer ba jant beeg weer deseetuñu ak leer. Namruus géntam googu mu tiit ci tiitaangeelu tar daal di woo njabarkat yi woo xamtukat yépp laaj leen loolu lu muy tekki. ñu ne ko loolu xale bu war a juddu la ci sa biir moomeel gi ci at mii. xale boobu nag bu juddoo sa alkane ak sa alkane njaboot ci loxoom yooyu lay bàyyi ko. Namruus daal di joxe digal ci ni kon bépp xale bu fi juddu ci at mi nañ ko rey. Muhammad ibnu Ishaq wax ni Namruus dafa dal di yónnee ñu wër bépp jigéen jiñ gis mu ëmb ci biir dëkk bi ñu jël ko indi mu wutal leen bërëb boo xam ne di leen fay tëj ba tax ku ci juddu bu xoolee buy góor ñu rey ko. waaye mu ne yaay sunu maam Ibrahima mi sunu borom dogal ci moom mu war a feeñe ci moom yaay sunu maam Ibrahim moom dafa doon gone ba tax na xamuñ ni dafa ëmb. da ko war a mooy day xale moom jëm boppam xamul ëmb bi nit ñi duñ xam ci moom ab ëmb te feeñul ci biiram. loolu ibnu Ishaq mu wax loolu. ibnu Abbas ni yaay Ibrahim bi mu ëmbee Ibrahim la njabarkat yi wax Namruus ni ko nguur si ñu la waxoon ni la sa alkande ci loxoom lay jaare ëmb nañu ko ci guddi gii. Namruus foofee la tàmbalee di dégle bépp xale bu fi judd ñu rey ko.
waaye yaay Ibrahim bi mu demee ba war a am doom ba mat wi jàpp ko dafa daldi daw ngir ragal kenn di ko gis ba ñuy rey doomam jooju yi. mu dem ci genn dex gu wow ba mu amee doom ba noppi laf ko laxas ci aw morso teg ko ci ab béréb daldi dellusi wax boroom këram boobu ni ko am na doom ma nga barab sàngam. baayam ànd ak moom dem jële ko ci béréb boobu dem ci genn dex fexe ba wut fa am xunti dugal ko ca biir suturaal ko wut lu mel ni aw doj sakkee ko ngir ndégment yi duñ mën a agsi ci moom. yaayam daan fa ñëw di ko nàmpal di delluwaat. su di wax na ni Ibrahim foofu la nekk ci biir xunti moomu ba mu amee menn at képp am na màggoog ku am ñetti at. diir bu gàtt la am dëgër ba mel melokaan woo xam ni ñiy rendi xale yi danañ ko romb jàll daal jàpp nañ ni mag kii mag la. kon loolu mooy li ñu wax ci mbirum njëlbeenu Ibrahim ak juddoom ak la ca aju. Ibrahim yaroo ci suufus Baabil nan la fa yaroo ak yan taxawaay la amoon ci yàlla yi ñu daan jaamu loolu danañ ko wax ci bunt bi. boo defee nam génne ca xunti ma ak dellu gam delloo ci nit ña ak dàggoonte gam na dàggoonte ak ñoom ci wàllu diine ak sànni gañ ko sànni ci safara wa ak la ca aju la lépp ñu di ko nettali ci bunt bi ñu dugg insha allah. histoire dafay saxal ni jamono bi nga xam ni ci la Ibrahima doon dund ca Iraq la doonoon civilisation waa Baabil civilisation ba fa tasaaroo muy pas-pasu jaamu ay xel. kon ñu fexe ba xam ban pas-pas la waa Baabil la yoroon dana nu dimbale ci ñu dégg aayay alxuraan yi. aayay alxuraan yi di leeral pas-pas yi niti Ibrahim. boo demee ci xisatul xadaara bu wal jurant benn mustasiq bu ñuy wax wal jurant dafa wax ne waa Baabila dañoo amoon ay yàlla yu bare. dëkk bu ne rek na am benn yàlla buñ fa teg ni mooy aar dëkk bi. dëkk yu ndandwaan yi ci des yëpp it fu ci ne dana am dëkk yu mag yi dëkk bu mag bu ne dana am benn yàlla buñ fa teg ni mooy aar dëkk bi. waaye dëkk yu ndondwaan yëpp ak quartier yi fu ci ne bu ñu fa demee danañ fa fekk benn yàlla bu ndaw bu ñu fa teg moom itam di ko jaamu di def luñ mën ci sellal seen digganteeg yàlla jooju. waaye nag yàlla yu ndondwaan yooyu yëpp nag teewul danañ reconnaître ni yàlla ju mag ji nekk ci Babel nag mooy bu mag bi mag a mag. noonu la baree woon waaye mujj muy néew ndànk par ndànk ngir dañoo dem ba xamle ni yàlla yu ndaw yëpp ay photo lañ waaye bu mag bi dëgg-dëgg mooy bee ca Baabila ñu du ko tuddee Mardak mooy yàlla yu Baabila mooy yàlla ji gën a mage ci yàlla yooyu ñu daan jaam. kenn ku ne fonkoon nga ab xiram teg ko ci sa dëkk di ko jaamu waaye mujj na néew ngir dañoo mujj gëm ni ay photo la waaye bu dëgg ba mooy bee ca Baabila. loolu noonu la ko scientifique moo kooku di gëstu wàllu histoire u àdduna di Wal Jurant jàngale. moom mu wax ni ba tey buur yooyu nag dañoo amoon yëg-yëg ci aajawoo lool njéggalu yàlla yooyu daan ko tabaxal ay tabax yu mag di indi ay bagages yu rafet immeuble di ko fa teg di indi aw ñam di indi sàngara di ko teg ci kanamu yàlla yooyu. ci biir situation boobu yi nag nga xam ni mbooloom yàlla waan lañ kerye woon di ko jaamu
di samp ay xiram ngir di ko jaamu ci la sun boroom tànn Ibrahima may ko ak njub won ko dëgg mu xam ci xelam mu jub ak wax yu ko sun boroom wax yu ni yàlla kenn la, ni yàlla mooy ki tiim mbindeef yépp. mu dogu nag ci jubbanti nitam ñooñu ak sauver leen ci caaxaan yi ñuy dund. lam jëkk a def mooy laabiire leen, tere leen liñ nekk. moom la alxuraan di tudd ci aaya biin wa laqad aataynaa Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi aalimin. Saalabi yu nettali jële ci boroom xam-xami histoire yi ñu wax ni Ibrahima bi mu màggee nekk ci biir xunti moomu dafa wax yaayam ni ko kan mooy sama boroom. yaayam ni ko man. mu ni ko yow kuy sa boroom. mu ni ko sa baay. mu ni ko kuy sama boroom baay sama baay kan mooy boroomam. mu ni ko Namroos. mu ni ko Namroos kan mooy boroomam. yaay ji ni ko noppi mu noppi. yaay ji dem ca boroom kër ba te mooy baayu Ibrahim ni ko mbaa yëg nga ni ngóor si ñu doon wax ni mooy soppi diine suuf si sa doom ji la. daat koy wax ni ko lii la wax. baayam Azara ñëw Ibrahima laaj ko ni ko yow baay kan mooy sama borom. mu ni ko sa yaay. mu ni ko sama yaay kan mooy boromam. mu ni ko man. mu ni ko yow kan mooy sa borom. mu ni ko Namroos. mu ni ko Namroos kan mooy boromam. ñu wax ni baayam def ko pes ni ko noppi. loolu yi la Saalabi yu indi ci xisasul ambiya ba ñuy tudde alxaraïs ba noppi nag dëgërale ko wax ci suñu borom wax ni wa laqad aataynaa Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi aalimin. noonu Ibrahima wax ñaari way juróom leen génnee leen ma ñu génnee ko ca xunti ma yóbbu ko. waaye wax nañu ni ba jant soo mu xool giléem yi ak nag yi ak jur gu gàtt gi ñuy jof si mu laaj baayam ni ko lii la mu ni ko lii ay giléem lañ ak i nag akuk jur. mu ne mu daal ni lii de mënta ñàkk ñu am borom bu leen bind laa wax de waxuma ki leen moom jënd leen waaye borom bu leen bind. foofu la xalaate asamaan ak suuf daal di wax ni ki ma bind di ma wërsëgal di ma lele di ma màndal mooy sama borom boobu benn borom bu dul moom. wax nañu ni baayam dafa daan yett ay xërëm. bi mu jëlee Ibrahim ba nekk ak moom la tàmbali di liggéey ay xërëm di ko jox Ibrahim ngir mu jaayi ko. waaye Ibrahim bu masaan yóbbu xërëm yooyu day woote ni ana kan mooy jënd lu koy lor te du ko jariñ. kenn du jënd ci moom. bu demee ba mu lambu mu yóbbu xërëm bi ca genn dex. bu demee dóor bopp bi ni ko naanal dangaa lamb rek naanal comme lamb ga ngir di ko reetaane ay nitam ak di leen yëjjat ci réer googu ñu nekkoon. man la doxe ba ayibal gi muy ayibal xeram yi siiw reetaan gi mu leen ci reetaan it siiw ci ak ay famille boppam njabootu boppam siiw it ci waa dëkk bi. noonu la Saalabi yu nettale. Ibrahim woo baayam baayam la jëkka woo ci bàyyi jaamu xëram. Ibrahim baayam daa bokk ci ñi jiite woon jaamu xëram yi bokk sax ci ñi yett xëram yi di ko jaay. Ibrahim ci yëg-yëgam lii baayam di def jafe na ci moom metti na ci moom te baayam ko mooy ki gën a jege ci xolam. mu gis ni bokk na ci war-waram mu jëkk koo laabire bala moo jàllale ak laabiram ci kenn. mu gis ni bokk na ci war-waram mu moytandikuloo baayam mujjug kéefar lay mujj ci ak kéefar waaye nag ci ban uslub lay jaar ci ban yoon lay jaar ngir wax ak baayam loolu. Ibrahim waxante na ak baayam
ci waxin wu tegginu leeral ko lay xel yi nga xam ni mooy tekki ni lii muy jaamu muy xiram yi amul benn njariñ moom la suñu borom di nettali ci alquran ni waskur fi kitaabi ibrahima innahu kaana siddiqan nabiyya mu ni yonente bi tuddal ibrahima ci téere bi ndax siddiq la nabiyu la mu ni ko wax tuddal fàttalikul iz xaala li abihi yaa abati lima taabudu maa laa yasma wala yubsiru wala yuxni anka shay'a ibrahim bi muy wax ak baayam mi ngi tàmbulee ci indi layu xel jox baayam layu xel lu tax ngay jaamu aw doj wi du dégg du gis amul kàttan ci mën laa jot ci aw indi la aw yiw mbaa mën laa teg aw ay continue di waar baayam di ko woo ci ak dëgg waaye lépp nag mu def ko ci ak teey ak mu ndànkal ak i teggin akub yar wonut baayam ni ko ab jaahil nga bu xamul dara jekki-jekki rek ñu dal ci kaw ni ko ab jaahil nga ndax loolu bu ko defee day mel ni dafa doya dal baayam te bu boobaa lam doon jàllale du jàll waaye Ibrahima it melalul boppam ci xam-xam dëgg wane daa am xam-xam bu kawe déedéet ndax loolu bu ko defee day mel ni day feeñal ak kaweem ci kaw baayam te bu boobaa baayam mën na ko faj ndaw ko waaye da ko xamal rek ne ko man de am na lu ma xam ci xam-xam bu ma son borom defal boo xam ni mayu la ko am na xam-xam bu ma bi la mayut kon boo toppee samay laajee danaa la woon yoon wu wér mooy li suñu borom wax ci alxuraan yaa abati inni xad jaani min al ilmi ma lam yaatik fattabi'ni ahdika siratan sawiya mu yow sama baay am naa ci xam-xam loo xam ne amoo ko kon topp ma ndax ma jubal la yoonu jub yaa abati lima taabudu laa taabudi sheytaan mu ne ko yow sama baay bul jaamu sheytaana inna sheytaana kaana lirrahmani asiya ndax sheytaana day dafa mooy yàlla mooykatu yàlla la yaa abati inni axaafu an yamassaka adaabun min arrahmani fa takuna lisheytaani waliya mi ngi wax ni ko sheytaane dafa mooy yàlla te it sab noon la te moo la dugal ci réer gii nga nekk te lii nga nekk de boo ci gënul ci mbugalum yàlla la jëm waaye lu ko bàyyam tontu ni ko dangaa dumooyu sama wan gannaaw jaamu xiram yi ba noppi di ko bëgg ko tere nañ nag wala ci ni ko nag lii nga nekk de boo ci deltuwul gannaaw danaa la jëm léegi nag dama bëgg nga sori ma nga bàyyi ma ab diir xaw maa sori ba sama mer dal mooy araxibun anta an alihati ya ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya waaye ibrahim xupp googu ko bàyyam xupp it ak dàq gi ko bàyyam dàq it taxul rek mu doxi lu dul ay teggin taxul mu wax ak moom wax ju ñagas dane ko rek salaamun aleyka salaamun aleyka mooy man de lu ñaaw du bawoo ci man du ñëw ci yow benn lore du bàyyi ko ci man du ci wax du ci jëf jëm si ci yow sama wàll li da nga ci mucc dinaa ñaanit sama borom mu jéggal la bañ laa mbugal ci li nga nekk ndax tamaloon na ma di ma teral di wuyu sama ñaan bu fekkee nag woo gii ma lay woo ci ak ngëm daf lay gêner daf lay lor dinaa la beru yaag saw nit beru it lii ngeen di jaamu muy xeeti yàlla yi ngir mën a ba jaamu yàlla moom képp te it jaamu gi muy weddi ko jaamu mën naa cee bañ a sore jàpp naa ne du sànk samay jëf comme ni seen jëf yi di sànkoo ci jaamu gi ngeen di jaamu seen yàlla yi noonu ni ma ko waxee ne ko dinaa la jéggalul sama borom it Ibrahima jéggalul na baayam boromam ni mu ko dalee woon am na fu mu wax ni waxfir li abiya innahu kaana min ad-daalliin nga jéggal sama baay ndax dafa réer waaye nag jéggalu ko gépp nag mooy ba mu naagoogul ci ngëmu baayam waaye ba mu demee ba am lu ko leer ci ni du gëm te noonu suñu borom la dafa daal dañ ci moom moom la alxuraan di nettali ni wa maa kaana istigfaaru ibrahima li abihi illaa an maw'idatin wa'adahaa iyyaahu jéggalu ibrahima kat jéggalu gam doon jéggalul baayam kat jubluwu ci dara lu dul ab daal bu mu ko daaloon la sa astaghfiru laka rabbi innahu kaana bi hafiyya
dem fee ni fi wax fir li abi innahu kaana mina daalliin. waaye nag ba mu demee ba am lu ko leer falammaa tabayyana lahu annahu aduwwun lillaahi tabarra'a minhu. kon loolu mooy li dox ci diggante Ibrahima ak baayam. am na foo xam ni ay alxuraan boo xam dafa wax ne wa iz qaala Ibrahimu li abiihi aazara atattaxidu asnaaman aaliha inni arayka wa qawmaka fi dalaalin mubiin. lii moom dafay tegte la nit turu baayam aazara la baayam tudd. waaye nag ñi doon nettali ay askan nag ba ci Ibnu Abbas ci la bokk ñun ñëpp dañuy wax ni turu baayam taarix la. ahlul kitaab it dañuy wax ni turu baayam taarix la. moo tax Ibnu Jarir wax ni li wér daal mooy Azara la tudd ndax moom la alxuraan tudd. waaye nag mën naa amit mu am ñaari tur yoo xam yëpp alam lañ ci moom wala benn bi di alam bi ci des di aw laqab. loolu Ibnu Kasir nee na lu jub la insha allah. boo demee ci Sahih Buxaari yi nett na ci ab hadis jële ko ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi nee na Ibrahima dina dajeeg baayam Azara yawmal qiyaama mu yor kanam gu ñëkk, kanam gi fagg. Ibrahima dana wax baayam ni ko ndax néewuma la woon bul ma mooy. baayam ni ko tey jii de moom boo ma digalee duma la mooy. Ibrahima ni sunu boroom daalul nga ma ne dooma gàcceel yow bis bi ñuy dekkal nit ñi te gisuma genn gàcce gu gën a gàccewu sama baay nga di ko soril si yërmande. waaye nee na bu boobaa sunu boroom da ko cee tegal ni ko ajana nag dafa araam ci ay yéefar. noonu Ibrahim wax baayam ak nitam ñooñu te mooy kaldaani yoon yi ni ko alxuraan nettale xaala li abihi wa qawmihi ma hadihi tamasilu allati antum laha aakifun. moom mel ne dafa laaj baayam ak i nitam dina waaw stati yi ngeen sax rek di ko jaamu lu mu loolu leen laaj boo xam ni da caa bëgg a leeral rek ni ñu gàtt ay xel lañ ñu def lañ ndax ñoo war a tontu seen bopp lu mu waaye ñoom ñu beral sababu li tax li sabab ñu di ko jaamu ñu leeral ko ni ko dañoo fekk seeni baay ñu di ko jaamu rek ñu leen ci roy waaye wuñ beneen lay budul boobu lay woowu ñu lay nag lay wu doyadi la woo xam ni mboolem yàqkat yi moom la ñuy génnee di ko lay sama baay ci lii laa ko fekkoon ci laa nekk. te jamono bu ne damay wax ni alxuraan dafa am ñaari taxawaay ci ku fekk sa baay muy def nangam nga di ko ci roy. nit kuy roy baayam alxuraan ñaari taxawaay la ci am. benn taxawaay bi mooy bi alxuraan bañ te mooy jubluwoo ci dara lu dul farfarloo lu weesu ne sama baay daal fekkoon naa ko muy def nangam kon danaa ko def. boobu moom la ŋàññe yéefar yi inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun qul awalaw jitukum bi ahda mimma wajadtum alayhi abaakum. beneen taxawaay bi alxuraan am ci nit kuy topp ay baaye ki maam mooy taxawaay bi mu rafetlu te mooy baay wala maam ju nekkoon ci ak ngëm yàlla ak jëf ju baax nga rafetlu jëfam joojee di ko roy ci yoon woowee boobu suñu borom daf ko rafetlu wax ci benn aaya ni walladina amanu wattabaathum dhurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim dhurriyatihim. Ibrahim nag bi mu ñëwee dafa bëgg libéré nitam ñooñu ci jaamu gi ñu doon jaamu xiram yi ak leneen ci war a fekkaat ci ay lor yu bëgg leen a yóbbu ci dëgg gi nga xam ni moom la nit ku ne war taxaw di ko jéebtaane ci kaw suuf te mooy jaamu yàlla te wéetal ko ci jaam. mu la wax ak aw nitam ngi leen afaraaytum maa kuntum taabuduuna antum wa abaaukum al aqdamuuna fa innahum aduwwun liya illa rabbal alamin alladi xalaqani fa huwa yahdiin walladi huwa yut'imuni wa yasqiin wa ida maridtu fa huwa yasfiin walladi yumiituni thumma yuxyiin
walladi atmau an yaxfira li xatiati yawma ddin. mun leen ndax gis ngeen ni lii ngeen di jaamu yéen ak seen bàyyi jëkk yooyu de samay noonu la. man de uma dara lu dul yàlla. yàlla moo ma bind, moo may jubal, moo may lele, moo may màndal, su ma wéradee moo may faj, moo may dundal, moo may rey di ma dekkalaat ëllëg. moom laa am ci moom xemam teefit mu jéggal ma sama bàkkaar ci bis ba ñuy fay nit ñi. loolu mooy ngëmuk Ibrahim. ngëmu ko wammatu jox boppam yàlla, ngëmu ko jox cëram yépp yàlla, ak ngëm la goo xam ni dafay dindi ci xol njàqare xol, ak ngëm la goo xam ni dafay defal nit ki dalu xel akuk texe. gëm mooy ngëm gi nga xam ni dafay musal xelum nit ki akub xolam ci muy topp ay caaxaan. mooy ngëm gi nga xam ni dafay saxalal nit ki ni amul kenn ku koy jox wërsëg ku dul yàlla, amul kenn ku koy faj ci tawat ku dul yàlla, amul kenn ku koy dundal ku dul yàlla, waaye amul kenn ku koy rey ku dul yàlla, amul kenn kuy jéggale ay bàkkaar ku dul yàlla, amul kenn kuy jariña mbaa muy lor ku dul yàlla alwaahidul qahaar. ngëm gii mooy ngëmu ko sunu maam Ibrahim alayhi salaam. Ibrahim fa muy màbbe di dammutee xiram ya noonu bi mu waxanteeg ñoom ci layi xel lam ca mën a joxe lépp mu joxe ko ca, dafa daal di jàpp nag ci xelam fas yéene damm xiram yi nag te bañ cee bañ dara. xiram yooyu nga xam ni moom la aw nitam daan jaamu, mu waat ci yàlla ni dina ko dammute dana ko toj. kon ginnaaw bu mu jaareek ñoom ci yoonu lay ak wax ak jubbanti, mu bëgg leen a won nag yoonu jëf woo xam ni dana leen ci feeñal la aw lay ba tey ci ni li ñuy jaamu amut njariñ amut lor, te mënul leen a mënta indil kenn lor. ka koy lor du ko kay ñëw ngir di ko yàq si du ko mën a lor. mu bëgg leen a won njàngaleem jëf, ndax njàngaleem jëf te mooy wane ko dafa am jeexit ju mën a jeexital yoo xam ne moo gën a mën a jeexital ay waaraate ak i xuppe. noonu Ibrahim di xaar rek benn occasion bu mën a am ngir bëgg-bëggam boobu mën ko wéel. noonu la xaaree ba benn bisu it benn feet bu ñu daan def nga xam ne at mu jot dañ ko daan feetu, baayam woo ko ni ko Ibrahim tey de bisu feet la, boo mënoon a génn ànd ak ñun bokk ak ñun feet gi xaj na danga am mbégteem xol, ndax ni ma la gise daal mënu yaxasu nit ñi te mënoo am mbégteem xol. tuddi yu dafa wax ni at mu ne dañ ci amoon genn feet goo xam dañuy génn dafa daje. buñ masaan di génn nag buñ masaan jóge ca feet ga dañuy def jawale ca xiram ya sujjootal ko daldi door a dellu ca kër yi. biñ demee nag ba toll ci war a génn bàyyam wax ko wax jii ne ko te nga war a génn ànd ak ñoom ndax suñu diine ji mën laa yéem. Ibrahima ànd ak ñoom waaye ginnaaw mu gis ngànt loo xam dana tax mu mën a wuute. dafa xool ci biddiw yi di wax ni man di jàng naa ci ni ma gisee taalix bi te mooy penktel biddiw bi mooy dama am tawat ju may waaj dal. nit ñi it ba mu leen ko waxee ñu ragal mu di leen wàll ñu bàyyi ko ni kon mën ngaa toog mu dëpp daal di dellu fa xiram ya nekk, waaye booba lam plan lépp mooy fas leen yéenee màbb. sax la bi wax ni Ibrahim dafa génn ànd ak ñoom ñëw ba ci yoon wi mu daanu, mu jékki-jékki rek mel ni ko fakkatalu daanu daal di leen damaa tawat, daal di leen sama tànk day metti, ñu daal ko fay bàyyi mu tëdd. bañ demee ba woon ko gannaaw mu daal di woote wax ci kaw ni booba fekk ñi néew doole ci nit ñi ñoo des gannaaw moom mu waat ni watallaahi la akiidanna asnaamakum ba'da an tuwallu mudbirin. ba ñuy dem mu waat ni seen xërëm yi dinaa ko màbb bu ngeen ma wanee gannaaw. ci xew-xew boobu jële sunu borom di nettalee bi mu nettalee xisa Noohin ba noppi teg ca ne wa inna min shi'atihi la Ibrahima iz jaa rabbahu bi qalbin salim.
is qaala li abihi wa qawmihi maada tacbuduun ay ifkan aalihatan duna allahi turiduun fama dannukum bi rabbil alamin fa nadara nadratan fi nujum fa qaala inni saqim. foofu la su borom yi nett leeni Ibrahim ci kuréelu nooxin la bokk, ndax moom dana indil boroomam xol mu set wecc, ndax waxoon na baayam ak yi nitam ni leen lu ngeen di jaamu ndax ay fen ngeen jàppee ay yàlla di ko jaamu, lu ngeen jortu ci yàlla mi borom mi nekk ni noonu lay def ci yéen. daal di xool biddiw yi daal di wax ne dama tawat. am na beneen aaya boo xam suñu borom da ci natt leen ne ba mu leen ne ma haadihi tamaasilu lati antum laha aakifun da leen laaj ne waaw yéen xërëm yii ngeen sax di ko jaamu lu mu doon, dañ ko ne wajadnaa aabaa'anaa laha aabidiin, ñu fekk suñu bari ko jaamu. mun leen laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fi dalaalin mubiin, yéen ak seeni baay ci réer gu metti ngeen nekk. ñu ne ko waaw aji'tanaa bil haqqi am anta mina laa'ibiin, ndax dangaa li ngay wax danga dëgg ngay wax, sa dëgg ngay wax wala dangay fo ci dimaabu di suufeel suñu xërëm yi. mun leen bal rabbukum rabbu samawati wal ardi alladi fatarahunna wa ana ala dalika min ashahidin wa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. aaya boo xam noonu la def. waaye ginnaaw bu mu waxante ak ñoom ci noonu ba noppi nag la dem ca yàlla ya. booba ñu ngi def benn xëykal, benn béréb bu mag boo xam ne fa lañ def xiram ya, def benn xiram bu mag bi mu jiitu ya ci des léegi def ak rang nekk ci pegg bi, waaye bu mag bi lañ def mu nekk ci kanam. ba noppi nag togg ay ñam ak i naan teg ko ci kanamu xiram yi. nee na ñooy xiram yi daf koy lekk. am na ñu nett li ne seytaane moo dañoo lekk ko, ñu jàpp ne xiram yi lekk na ko. am ñu ne déedéet dañu ko fay teg ngir bëgg xiram yi barkeelal leen ko ba buñ ñëwee mën koo lekk. am ñaari wax yooyu yëpp am na ci. Ibrahim bi mu ñëwee ci xiram yi da leen a reetaan saboote ñu leen alaa taakuluun, ndax du ngeen lekk gaa ngi ñuy teg ko ci seen kanam, ndax du ngeen lekk. maa lakum laa tantiquun, ana lu tax du ngeen wax. loolu lépp ay sabotage la. daal di jël nag aw semmiñ bu mu yoroon ci loxo ni jonam daal di dammute yépp def ko mu doon benn angaar, mooy fajaalaha juzaasan illa kabiran lahum. waaye bi mu leen dammutee jóor leen dafa bàyyi xiram bu mag ba, mooy ba ci gën a mag mu bàyyi ko ngir bu ñu delsee mën koo laaj ba xam dana leen tontom déet. bu ñu ko laajee du leen mën a tontu, ñu xamee ci ni lii ñuy jaamu du dara. loolu la ci jublu. am na ñu ne daa fab semiñ wi teg ko ci loxol xiram bu mag bi mel ne kooku ci wékk. kon Ibrahim màbbu gi màbbu xiram yi andi na ci tegtal boo xam ne nit ñi dañ ci am yëg-yëg ci ne lii ñu doon jaamu du dara, ndax bu doon ay yàlla dana mën a défendre boppam au moins. bu doon ay yàlla ku ñëw bëgg koo lor si dana la lor ba ñëpp teg seen bët. waaye yépp nii ba mu ca amut, bu ñu amee ay xel war naa mën a doon aw lay ci ñoom ci ni leen li leen kii di woo dëgg. mbir moom la benn empereur bu ñu wax Hideyoshi bu dëkkoon Japon gisoon. ñu wax ni empereur boobu buur boobu dafa defoon benn statue bu mag defal ko Buddha mooy kilifa bouddhiste yi ñuy wax ay bouddhiste. mu def benn statue boo xam ne statue Buddha la, waaye bi muy tabax bi daf na àgg tremblement de terre am. loolu mi ngi amoon ci 1596 mu daaneel statue bi mu ñaxoo. ñuy nettali ca Japon ni Hideyoshi dafa jël ak fett xiram bi. xiram boobu mu tabaxoon tam daanu, statue boobu mu tabaxoon tam daanu, dafa jël ak fett ko fettu xeebeel ne ko yow fii maa ngi la fi taxawal dépensé ci yow alal ju bari, sa bopp sax mënoo ko aar. sa bopp sax mënoo aar sax béréb bi ñu la taxawal, kon lu leen lay mën a aar.
loolu ma nga ca xisatul xadaara bi wal joorant moom mu taalifam. léegi ñu dugg ci tribunal bi muy àtteeg Ibrahim gannaaw bu ñu dellusee jóge ca feet ga gis ni xërëm yi màbbe loolu tiitloo leen ñu laajtente ci seen biir kan moo def lii, ana kan mooy tooñkat bi def lii. am ci ñoom ñu ne ñu de déggoon nañ benn waaye bu leen di tudd ku ñu wax Ibrahim, sami'na fatan yadhkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim, ndax kooku de bokk na ci aadam toujours daf leen di ayibal, toujours daf leen di saboté, te jortu nañ ni mooy ki def lii. noonu xibaar bi àgg ci àttekat yi, xibaaru li xew ci xërëm yi àgg na ci àttekat yi, ñu xamal leen ni leen dégg nañ ku doon tudd ñu di ko wax Ibrahima. ñu daal di yabal seeni soldaar ni leen dem leen indil nu Ibrahim ba ñëpp di ko gis ngir ñu mën ko àtte, ak nag ñi nga xam ne ñoo ko déggoon muy ayibal xiram yi ñu mën a indi seen seer. ñu indi Ibrahim, àttekat yi laaj ko ni ko Ibrahim, yow yaa def lii sunu yàlla yi, a anta faalta hada bi alihatina ya Ibrahim. Ibrahim foofu mu yëg fi nii occasion bi nag teew na ngir mu feeñal aajoom ak ngir mu won leen xaqiiqa, mu won leen dëgg. mu tontu leen ci ni leen xërëm yi de ki ko màbb mooy xërëm bu mag bii moo ko màbb, te loolu xërëm yu ndaw yi ñoo ko sere. bu fekkee danañ wax laaj leen bu fekkee danañ wax daal laaj leen kan moo ko def, ndax xërëm bu mag bi dafa mer ci jaamu gi ngeen koy jaamu di ko booleeg xërëm yu ndaw yi di jaam, te moom mu ëpp leen foofu mag leen, moo tax mu mere leen dammute leen. loolu la Ibrahima wax ni xërëm bu mag bi moo ko def. laaj leen nag xërëm yu ndaw yi bu fekkee danañ wax. xërëm bu mag bi dafa mer ci jaamu gi ngeen di jaamu xërëm yu tuuti yii ci wetam, moo tax mu mer dammute leen ndax moom du seen morom. moo tax am ne ci Sahih Bukhari yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni Ibrahim mësta naxe lu dul ñetti naxe. ñetti yoon la mas naxe yoo xam ne bu ci ne ci yàlla tax, jëm yàlla tax mu def ko. wax kam waxoon ne inni saqimun tawatut da leen doon nax. wax gi mu leen wax ni leen bal faalahu kabiruhum hada, seen xëdam bu mag bi moo ko def, ba tey moom moo ko dam mu nax leen ni leen kee ko def. ak wax gam waxoon buur ba, buuru Misra, dinañ ci àgg ci kanam tuuti, ba muy sàkku Saara bëgg mu jot ci mu ni ko sama mbokk la. Ibrahim bi mu waxee ñoom wax jooju ni leen seen bu mag bii moo ko def, laaj leen dañoo delluwaat ci seeni xel daan ne innakum antum zalimun. am na ñu koy firee ni yéen a tooñ waa ji ci laaj gi ngeen ko koy laaj, am ñu ni yéen a tooñ seen bopp ci jàmm gi ngeen di jàmm, yéen tooñ xërëm bu mag bi ngeen jàmm gi ngeen di jàmm xërëm yu ndaw yi ci peggam moo ko naqari. waaye dañoo delluwaat ci seenu réer, delluwaat ci seeni werante daan ni Ibrahima innaka taalamu laqad alimta ma haula yantiqun. ñu ne ko yaa ko tey ni ñii duñ wax, kon nooy sàkkoo ci ñu laaj leen ñoom xërëm yu ndaw yi. Ibrahima ni leen afa ta'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wala yadurrukum. loo tax ngeen di jaamu lu dul yàlla loo xam du leen amal njariñ te du leen lor. uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala ta'qilun. bi ñu gisee nag ni gañe na leen ci wax te ñu ragal a gàccewu ci kanamu nit ñi, amatuñ wenn lay wuñ mën a lay, ñu daal di nag bàyyi werante ya ak dàggonte ya, daal di fas yéene jëfandikoo doole jooju ñu jëfandikoo ci la ñuy suturaale seen gàcce googu. daal di génnee ab àtte ne nañ ko lakk. qaalu harriquuhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. léegi àttekat yi àtte ni kon lakk leen ko te continuer ci seen programme yéen nekkoon.
Saxla bi yu mi ngi nett li jële ci Ibnu Umar ne bi ñu demee ba dogu ci lakk Ibrahim alayhi salaam dañ ko tëj ci ab néeg tabax liggéey dara lu mel ni ab ñag parce que yéene sànni ci di taxan nag def ci biir ñag boobee ñag ba ñu def lu mel ni ak kàmbu moom la suñu borom di wax ci benn aaya ni aaya bi mu ngi ci gàttal atteg Ibrahima googu mu gàttal ko ci ne fa aqbalu ilayhi yasifuun qaala ata'buduna ma tanhituun wallahu xalaqakum wa ma ta'maluun qaalu bunuu lahu bunyaanan fa alquuhu fil jahim mooy tabaxal leen ko ab tabax rek te sànni ko ci sawara mu wax ni ñu taxan matt yu dijji matt yi gën a dëgër gën a dijji xeeti bant yépp ñu dajale ko ba jàpp yit ne dañ ci jegeñ lu seen xëram yooyu jàppe ko ak jaamu yàlla ba wax nañu ni jigéen daana tawat di neseer ni su ma wéree ci sama tawat jiite danaa dajale matt mu ñu war a lakk Ibrahima dinaa bokk ci ñi dajale matt mi ñu war a lakk Ibrahima am loolu xeetu ak jaamu lañ ko jàppe woon neen ñu gas ak kàmbu gu mag def ci matt ma daal koy taal muy tàkk di birax biraxi génne ferñeent yoo xam ne kenn mësu gis lu ni mel daal di fab Ibrahim def ko ci lu mel ni ak lasper min janiq maanaam lasper lay tuuti daañu woote tuuti moom lasper nag ndax dara loo xam daal bu ñu ko bësee mu mën ko fettax mu dem dañ ko mën a tàbbal ci tàbbal duñ ko jege wax nañ ni ka leen ko liggéeyal benn waay la bu dëkk bokk ci waa ci kurdu yi mu ngi tudd Hazan waaye boo demee ca Tabari yu mbaa alkaamil ñu nga bind ñoom Hayzan la tudd daal koy tàmbul di ko tënk di ko fodan muy wax laa ilaha illa anta subhanaka laka alhamdu wa laka almulku la sharika lak biñ demee ba teg ko ci fett googu ñu ko war a fette pour mu dem ba sànni ko ci safara wi mu wax ni xasbunallahu wa ni'mal wakil Buxaari yu nett dina jële ci Ibnu Abbas radiallahu anhu mu wax ni Ibrahim mu wax ni xasbunallahu wa ni'mal wakil Ibrahima waxoon na ko bañ ko sànni ci safara wa waaye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam it wax na ko bañ ko ne inna naasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imaanan wa qaalu xasbunallahu wa ni'mal wakil fa anqalabu bi nicmatin min allahi wa fadl lam yamsashum suu mu wax ni Ibrahim bañ koy sànni ca safara baat boobu la waxoon mucc waaye yonte bi bañ ko ne ñëpp dañu leen takkatoo jëm si ci yéen baat yooyu la ñu waxoon muy xasbunallahu wa ni'mal wakil te mooy joxaat seen bopp yàlla bu wér ba li ñu mucc dara leen naqari dégg leen jël nañ ci Abi Hurayra radiallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ba ñu tàbbalee Ibrahima ca safara ba dafa wax ñaan gi allahumma innaka fi samaai waxidun wa ana fi l ard waxidun abuduk kenn nga ci kaw ma itam kenn laa ci kaw suuf ku lay jàmm am na lenn ci boroom xam-xam yi jëkk yi ku wax ni Jibril dafa ñëw ci Ibrahim jamono ñu koy sànni ci safara wi ni ko ndax am nga aajo Ibrahima ni ko am naa ko de waaye du ci yow Ibnu Abbas ak Saïd ibnu Jubayr wax nañu ni malaayika mi yor taw bi dafa tàmbali di wax ni kañ lañu may digal ngir ma mën a yabal taw bi waaye ndigalul mbirum sunu boroom a gën a gaaw ndax mi ngi ko fayee ci xul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim ndax doon ab sedd doon jàmm ci ndigalul sunu boroom la sunu boroom wax ci alxuraan wa araado bihi kaydan fa jaalnaahumul axsarin am beneen boo xam ne dafa wax ni da caa wax ni fa jaalnaahumul asfalin saxiixu Buxaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni
wax na ni yonente bi daana digle rey unk ndax nee na unk daf doon wol safara wa ci Ibrahim kon loolu mooy li aju ci àtteeg Ibrahima gi ak sànni gañ ko sànni ca taal ba. bu ëllëgee danañ andi dàggoonte gi mu doon dàggoonte ba tey ak waa Harran te mooy di waa Dimashq ci lu aju ci jaamu jant bi ak biddiw yi ak weer wi muy fi suñu borom bi wax ni wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wa li yakuna min al muqinin walhamdulillahi rabbil alamin lay wi Ibrahima doon joxe ci yàquk ci wéradib yàlla yu bari yi ñu doon wut mu mel ni boroom xam-xami histoire yi dañuy jàngale ni jamono bi Sayyidna Ibrahima juddoo ak jaww ji mu doon dund nit ña dañu doon jaamu jant bi di jaamu weer wi di jaamu biddiw yi ni ñu doon jaamoo xiram yi Ibrahim alayhi salaam yàlla def mu gëm boroomam wéetal ko mu daan defit du bàyyi benn occasion bu koy romb te du dana waxanteeg nitam ñooñi werante ak ñoom dàggoonte ak ñoom ci yooyu ñuy jaamu ngir jox leen aw lay ci ni lii ñuy jaamu du ay yàlla bokk na ci werante waxante yi mu waxante woon ak ñoom di ci leeral yàquteg jaamu ay biddiw ak jant bi ak weer wi ak di leen feeñalal ne ki nga xam ni moom lañu war a jaamu ci dëgg mooy yàlla képp ci loolu yi ci la sunu boroom di waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko nettali xisab sayidna Ibrahim ci digganteem ak ñooñi ni ko wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wa liyakuna min al muqinin falamma janna alayhi al-laylu ra'a kawkaban qala hadha rabbi falamma afala qala la uhibbu lafilin aaya yi dafa mel ni yu bare ngi ci yuñ ci war a mën a dégge am nañu ni ginnaaw bu mu génnee ca xuntima la waxanteeg ñoom loolu yi waaye Ibnu Kasir daf ko dàq wax na ni aaya yii daal li ñu ci dégg ñun mooy waaraate wi mu ci waaraate ci mbiri biddiw yi waa Harraan la ko doon waar ndax ñoom dañu daan jaamu ay biddiw ak jant bi ak weer wi Ibnu Kasir loolu la wax dàq it waxi ka wax ni ba mu génnee ca xunti ma ba muy doon gone la ko waxoon loolu Ibnu Kasir dàq na ko waaye wax na ni waa Baabila dañu daan jaamu ay xiram ñoom la Ibrahim doon waxanteel ci xiram yi ba mujj dammute ko wax na ne Baabila ay xiram lañu doon jaamu waaye jaamoo ñoon ay biddiw loolu kon gisinu Ibnu Kasir la waaye man nag maa ngi sukkandiku ci wax ji wax ni Ibrahim aw nitam muy kaldaani yoona yi te ñooy waa Iraq dañu daan jaamu ay xiram waaye noonu it dañu daan jaamu jant bi di jaamu weer wi di jaamu ay biddiw wax ji wax ni
ñaar yépp lañu boole woon di ko def man moom laa gën a dëgëral ndax nit ki boo xasee ba wàcce aw yoon ba yett ay dénk di ko jaamu war naa mën a gis jant bi wala weer yi wala biddiw yi ñu yenu ci moom maanaa ba mu boole leen ci di leen jaam teyit xam-xamu anthropologie te mooy ñiy gëstu jeexit yi amoon di sukkandiku ci gëstu ay yax ak kaangi bopp yi ak doj yi ñoom saxal nañu ni ci jamono Ibrahim jaamu weer wi lu amoon la ci dëkk ba ñuy wax Or te mooy dëkkub Ibrahim nee na ñu ngi ko daan tudde naanaar xam-xamu anthropologie saxal na ba tey ni jant bi daa wees na ko jaamu jamono booba daan ko tuddee Shamas waaye naka noonu it jamono booba daa wees na fa jaamu ay biddiw ba ci gënoon a siiw mooy az-Zahra ñu daan ko wooye Ishtar ak biddiwu al-Mirrikh ñu daan ko wooye Mardukh mu mel ni lii moom lañu alxuraan di nettali kon ñuy tafsir aaya di wax ni guddi gi bi mu agsee bi mu demee ba jant sox Ibrahim dafa toog ci biir mbooloo ñuy waxtaan di léeb seeni léeb Ibrahima gis ab biddiw benn ci biddiw yi dox am nañu wax ni biddiw bu ñuy wax az-Zahra la mooy biddiw bu leer bi nañ Ibrahima yi dégtal mbooloo mi toogoon ngir bëgg ñu jàpp li muy wax ngir bëgg leen a jay bañ mën a déglu lay wi mu leen bëgg a wax lay wi mu leen bëgg a jox ci ni yàlla képpay buur la bëgg ñu déglu ko moo tax mu wax ni hada rabbi ni leen man de biddiw bii moom mooy sama borom waaye boroom xam-xam yi tafsir yi ñu ci bari dañuy wax ni ba mu koy wax du caagee ni dafa jàpp ni mooy boromam mbaa mu jublu woon a làmbutu déedéet waaye daf leen a jublu woon a jay bëgg ñu bàyyi xel li muy wax bëgg ñu reconnaître ko ngir ànd gum ànd ak ñoom ca lañ nekk mu ni hada rabbi lii man mooy sama borom te bi mu koy wax mbooloo mi koy dégg waaye lam jublu lépp nag bëgg ñu déglu ko ngir mu won leen yàqu teg ni li ñuy jaamu dara wéru ci waaye ba mu gisee biddiw az-Zahra ne lii mooy sama borom biddiw bi dir bu gàtt la am daldi suux Ibrahima daldi wax ñi ko wër ne man day waaye gëm yàlla boo xam ne day feeñ ak nëbbu daal du sama mbir daal bëgguma yàlla joo xam ne day feeñ tey bu ëllëgee mu nëbbu mooy laa uhibbul aafiliin mu doon yoon wu xereñ wum tànn moom Ibrahim ndax ñëwul rekk xeebal leen seen yàlla ya ñuy jaam ñëwul rekk xeebal leen seeni pas-pas ci njëlbeenu mbir mi ndax bu ñëwoon rekk ni tell ni leen li nekk du dëgg dañu koy daw xuloog moom yëfee jaxasoo mu jeex dara du lijjanti ko waaye daf leen a wan dëppoogum dëppoog ñoom ànd ak ñoom ci seeni gis-gis loolu mooy tax seeni xel mën a dal bañ mën koo déglu normal lu mag ñi daal dañ ko wax daal wax ni gone boo ko bëggee jubbanti dangay ànd ak moom ba ca poma muy for sax nga ànd ak moom ca poma boo demee ba ci biir nag ba mu wettalikoo la ci nga koy mën a jubbantee loolu façon yarin la wu xereñ boo xam ne mag ñi daal dañ ko jëfandikoo waaye kon lam jublu woon lépp rek mooy wan leen ni leen maa yéen a ànd ba seeni xel ñu mën koo jox seeni xel jox ko seeni nopp ngir lay yëm bëgg a wax
wan gi mu leen bëgg a wan ni leen yàlla yii du dara mën a feeñ. loolu mooy première yoon. ñaareelu yoon ba Ibrahim toogati ak ñeneen ñu bokk ci nitam ñooñi weer wi fekk mu fekkee leer nañ mu daal ni man de waaye ba ma jàppoon moom booba daa tuuti woon waaye bii ko ëpp te moo ko ëpp leer kon bii mooy sama borom nag jàpp naa bii mooy sama borom léegi. waaye lépp nag mi ngi ko def rek ci place bi ma waxee woon léegi muy bëgg leen a wan ni leen li ngeen nekk dara wéru ci. waaye weer wi dem tuuti daldi suux mu daldi cay teg ni la in lam yahdini rabbi la akunanna min al qawmi dallin sama borom de bu ma gëndiwut danaa réer. baat bii mu wax rek ni sama borom bu ma gëndiwul danaa réer boroom xam-xam yi dinañ wax ni dégg nañ ci ñaari mbir. ba ci jëkk mooy dàq na jàmm gi ñu jàmm weer wi ci ni moom du yàlla. dugalaale na ci it ci ni leen weer bii ngeen di jaamu ku koy jaamu rek ku réer nga. danañ ci dégg ni lii du yàlla te ku koy jaamu réer nga. danañ ci dégg it ni am na beneen yàlla bu am bu ñu war a jaamu. la in lam yahdini rabbi la akunanna min al qawmi dallin. waaye bisu ñetteel bi jant bi fenk mu waxati ñam toogal ni leen lii mooy sama borom ndax bii moo leen ëpp nag moo ëpp yee jàll na. waaye ginnaaw bu jant bi suuxee ginnaaw bu jant bi soo mu dal di déclarer nag li mu bëgg a déclarer te mooy dañ ci yooyu ñuy jaamu yépp. ginnaaw bu mu ci dañee it wax leen ni leen man nag sama jëmm jébbal naa ko sama borom ci ak jaamu te fas naa yéene dutuma ko boole ak dara. kon Ibrahim foofu la jaar ak nit ñi ngir won leen pas-pas bi mu leen bëgg a jàngal muy yàlla. yàlla ji nga xam ne dem na ba yëg ko ci xolam yëg ko ci xelam yëg ko ci mbindeef yi ko wër yépp ba xelam dal ci mu yëg moom Ibrahim ni yàllaa ngi jàpp ci loxoom di ko wommat ci aw yoon. léegi nag bi mu yëgee yëg-yëg boobu moo waral mu ñëw ci aw nitam déclaré leen bàyyi yële déclaré leen ak jàpp yàlla. waaye ñoom dañuy taxaw di werante ak moom ak di ko xamal ya dina ko nag nga tey nag ndax yàlla yii ngay daldi ragal nañu lor ju mag fekk la ci. la alxuraan di wax ni wa haajjahu xawmu qaala atuhaajjuuni fillaahi wa qad hadin. ndax dangeen di weranteeg man ci yàlla te moo ma jubal yëg naa ne moo jàpp ci sama loxo ubbi sama gis-gisu xol xamal ma boppam. man de duma mën a ragal li ngeen di jaamu te yéen tiitu leen ni yéen a ngi bokkaaleeg yàlla. wa kayfa wala axaafu ma tushrikuuna bihi illaa an yashaa rabbi shay'an. waaye nag lépp mu yóbbu ko ci coobare suñu borom rek ak kaaraange yàlla ak sàmmug yàlla ni leen daal duma ragal ci seen yàlla yi dara te wóor na ma ni dara mënuma jot lu dul lu soob sunu borom tabaaraka wa taala. te yàlla mooy ki nga xam ni xam-xamam daj na lépp. mu dëpp ni waaw nan laay ragale yii ngeen di jaamu te yéen a ngi bokkaale ak yàlla te tiitu leen ci bokkaale gi ngeen di bokkaale. waaw yéen ñii di boole yàlla ak yeneen yàlla man maa war a tiit wala yéen war a tiit. man maa war a am xel mu dal wala yéen ñii di bokkaale yàlla yéen war a am xel mu dal. fa ayul fariqayni ahaqu bil amni in kuntum taalamun. waaye mu mel ni bi mu weranteeg ñoom ci noonu sun boroom moo tontu ni ñi gëm alladina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulm ulaika lahumu lamnu wa hum muhtadun. wax yàlla sun boroom wax ni ñi gëm sellal seen diine jox ko yàlla
ngëm googu yi duñ ci jaxase ak bokkaale ci jaamu, duñ bokkaale yàlla ci ak topp, duñ bokkaale yàlla ci ak jublu. ñu ñi dey ñoom danañu am kóolute, te mooy ñi nga xam ni ñoo war a am dalu xel, te ñooy ñi jubit. suñu boroom ni loolu mooy sunu lay nu jox ko Ibrahim mu yaye ko aw nitam. nun nag nooy yëkkati darajey ku nu soob. waaw kon lay woowi mooy lay wi sunu boroom yenkiwal Ibrahim ngir mu naax saayal ci lay ñi ñëw ngir werante ak ñoom ak moom. wan na leen ñàkk solo liñ nekk, wan na leen ni yàlla yii ngeen di jaamu mënuma lor ci dara bu neexul suñu borom. danañ dégg ci aaya bi ni ñoom weddi wuñu woon yàlla définitif, waaye nag dañoo wutoon ay yàlla di ko boole ak yàlla, di ko bokkaale ak yàlla. moo tax Ibrahim bi mu leen nee ki sellal ak jaamoom jox ko yàlla du ragalaat ku dul yàlla, waaye kay boole yàlla ak leneen bu tiddee am moo gën a yey ci tiit. moo tax bi mu leen waxee lay wii ko suñu borom yenkiwal, seeni lay yépp daal di rot, aw layam daal di kawe moom Ibrahima mu yëkkatiku ci kaw mbooloo moom yi, yëkkatiku na ci seen kaw ci wàllu pas-pas, kawe na ci seen kaw ci wàllu lay, waaye kawe na leen nit ci place bu ko suñu borom teg. te noonu la yàlla di yëkkatee képp ku ko soob, te lépp nag mu dafa def ci xikma, te mooy ak xereñ aku xam. inna rabbaka xakimun alim. ibnu jarir mi ngi nett li jële ci abdullah ibnu idris wax na ne aaya bi mu wàccee alladina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulm. aaya bi mu wàccee dafa diis lool ci saxaaba yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu wax ne ana kan ci nun moo tooñul boppam, waaye yonente bi ni leen aaya bi kat demewut ni ngeen koy jorte, waaye al zulmu mooy ashirk, tooñaa ngi gis suñu borom di wax mooy bokkaale. xanaa déggu leen wax ji Luqmaan wax ni yaa bunayya di waxanteeg doomam ni ko yaa bunayya laa tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. mun leen xanaa déggu leen aaya bi Luqmaan di wax doomam naa ko yow sama doom bul bokkaale ak yàlla, ndax bokkaale ak tooñ gu mag la. kon walam yalbisu imaanahum bi zulmin mooy jaxasewuñ seenu ngëm akuk bokkaale ay bi shirk. gannaaw bu Ibrahim joxe lay yooyu ba mu leer, suñ boroom mi ngi tudd may yi mu ko may moom Ibrahim ci sababu pas-pasam bu wér boobu ak tawxiid bu leer boobu ak ngëm gu dëggu gi. suñ boroom mi ngi tudd may yi mu ko may di wax ne wa wahabnaa lahu isxaaqa wa yaquuba kullan hadayna. nu may ko isxaaqa ak yaquub ñoom ñépp nag jubal nanu leen. wax ne wa nuuxan hadaynaa min qabl, nuux moom gindi woon nanu ko bu yàgg. wa min durriyatihi daawuda wa suleymaana wa ayuba wa yusufa wa muusa wa haaruna wa kadalika najzil muhsinin. suñu boroom mi ngi wax ne bokk na ci sati Ibrahim daawud ak suleymaan ak ayub ak yusuf ak muusa ak Haarun. waaye mu wax ne noonu nii nag la nuy faye way rafetal yi. kon ab luwaa la ko def boo xam ni képp ku jaar ci yoonu rafetal sunu borom mi ngi lay xaar ak may yu mel ni yii mu ko may, te mooy defaral la sa jëmmi bopp, defaral la sa xolu bopp, waaye defaral la it sa njabootu bopp, defaral la it say sët. wa kadhalika najzil muhsinin. loolu ci ne wa zakariyaa wa yaxya wa isa wa ilyaasa kullum min as-saalihin. indi na Zakariya teg ko ci ak Yaxya ak Isa ak Ilyaas ne ñoom ñëpp ñu baax lañ. wa Ismaila wal Yasaa wa Yunusa wa Luutan wa kullan faddalna ala alaalamin wa min abaihim wa dhurriyatihim wa ixwanihim. wax ne ñoom ñëpp tànn nañ leen ak ci seeni baay, tànn ci seeni njaboot
ak seeni mbokk wajtabaynaahum wa hadaynaahum ila siraatin mustaqim nee na ñu tànn leen jubal leen yoon wu njub dalika hudallah yahdi bihi man yashaau min ibaadihi daal ni lii nag mooy njubug yàlla gi nga xam ni day seet ñu ko neex ci ay jaamam mu jubal leen mu gindi leen ci waaye nag walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yamaloon waaye nee na di buñ bokkaale woon nag lépp lu ñu doon def di yàqu benn boroom xam-xam buy misaal ak bokkaale di ko leeral di wax ni bokkaale ni muy yàq jëf ni mel ni mën ngaa fab benn kaasu soow njar ci ndox mu bari du tee mu neex du tee rek njarum soow lay doon waaye saa boo faboon benn toq essence képp toqal ko ci kaas boobu tuur rekk ci des dangay yàq lépp xam na kenn ci borom xam-xam yi ku firee walaw ashraku la habita anhum ma kaanu yaamaluun mu firee ko noonu kon ñu dugg ci daje gi Ibrahim daje woon ak Namruuz Seydina Ibrahim daje na ak Namruuz ibnu Kanaan Namruuz dafa doonoon buur ci jamono Ibrahim Namruuz daf daan woote ak yàlla li woote ni yàlla la li mu daan woote ak uluhiya ñu wax ko ni ko Ibrahim am na xale bu feeñ fii ci sa biir moomeel gi mi ngi woote jaamu beneen yàlla bu dul yow